sunu xam-xam TV ñu jagleel ko wàllu xam-xam ngi ngeen mën a bokk ci programme bi da ngeen di bës bouton s'abonner bës tomb bi activer cloche notification bi j'aime vidéo bi ngeen partager ko ak seen xarit yi ak suñu xam-xam TV daal ñëppay gindeeku. asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu la ñaanal jàmm tey dañu ñëw si kàddu bu am solo si li ñuy ñëw si moom nag dañ si maye tuuti rek tey muy koom bi di daakande di koy wax daakande wërëg muy l'acacia Sénégal garab bu yéeme la nag daañ ci maye tuuti tey suñ mbokku séréer yi ñu ngi koy wax ngobop pël yi di ko wax bul bi bambara yi di ko wax dunkar yi suñ mbokku mandeng di ko wax patuki kooku mooy wërëg gis ngeen wàllu saxat lu saxat si tar nga faj mu të utal daakande rek di ko màcc si kàttanu yàlla di nga am jàpp bu dee biir buy metti la ba si ulcère gastrique wala comme nekk sunguf nga jël xaaju ko du ko daw soo ay lekkee def si gaz def ndox ba tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi mu tey nga segg naan bu dee biir buy ballonné di jooy def ngelaw nee bi baax na si de ko jël noonu nga ko waaye xaaju ko du ndaw bi daal kaas ndox bu tàng même ñi am feebaru ngaana la lépp na du leer bu ñu ko dee jël dafay wàññi tawat boobu dënn buy metti dara gën ko si day jël ko du ndaw rek xaaju ko du ndaw def si kaas def ndox bu tàng ba di nga segg naan si kàttanu yàlla saa yoo ko def ba lekkee di nga am jàmm bu dee xob ba nag li ñu si may tey benn mbir bu dee xob bi métti du bëñ xobu ba rek moo si gën a gaaw sajj ko rek xooj ko si ndox di ko galan di ko def benn bu si kàttanu yàlla day sal métti bi fi ñuy jeexal nag dañ ñëw am nañu ko laaj bu bëree bëri muy wàllu ko calcul urinaire wala biliaire muy doon ñu mel doon xorom buy nekk si sa wextan wala mu nekk si waxtaan bi ba léegi mu nekk koy sax muy metti mu nekkee si wextaan bi aussi l'hypochondre droit lay metti suufu restu fii si biir kaw restu sax nga yëg douleur ndax wextaan si kaw restu la nekk ñeenti garab yi ne si yëgal benn bi mooy persil ñaareel bi mooy jinjar ñetteel bi mooy menthe poivré mooy xeetu naana boobu di am fex poobar ñu koy menthe poivré ñu koy jëwee fii si tool yi ak curcuma bu dee curcuma bi sunguf bi ngay jël boo tibbee ku dum ndaw rek saa yoo lekk def si kaas def ndox bu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi mu tee nga segg naan bu dee naana bi moom da ngay def infusion rek moo ko persil bi boo tibbee benn nga bu loxo rek def si kaas def ndox bu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi mu segg nga naan bu dee jinjeer bi da nga koy def poudre saa yoo lekk nga tibb si ku dum ndaw def si kaas def ndox bu tàng bàyyi mu segg nga segg naan bu dee def ko jus ko naan li nit wala moytu nag boo amee calcul ñett yi la lépp lu am oxalate da nga koy moytu bokk na si café bokk na si le thé noir waxuma warga vert bi mais warga bu ñuul bi am na warga bu ñuy wax thé noir ak bisaab bu xonk ñett yooyu moom tànk bàyyi woo si calcul doo am jàmm mbokk yi ngeen partagé lii moo koy def xewal jërëjëf. sunu xam-xam TV ñu jagleel ko wàllu xam-xam ngi ngeen mën a bokk ci programme bi da ngeen di bës bouton s'abonner bës tomb bi activer cloche notification bi j'aime vidéo bi ngeen partager ko ak seen xarit yi ak suñu xam-xam TV daal ñëppay gindeeku.